Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bi Xam Sam Réew TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp di nuyu ak ziyaara Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku di ziyaare bokk yi ànd ak ñun ci waajtaayu màggalu Daarul Muxti gi ci seen waxtaan yi di xamle njabootu borom Daarul Muxti jot na te ñu tàmbalee woon ko ca Sëriñ Modou Awa Balla xam ngeen ni démb ñoo ngi woon ci ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti doon Serigne Cheikh Khady Mbacké di ziyaare kilifa yi ànd ak ñun ci jataay bi waaye dañ ciy beral ab nuyoo akub ziyaara Serigne Makhtar Mbacké mi toog jataayu jëmm ju sell ji ñuy bëgg a waxtaane tey jéem leen a xamale ak moom muy Serigne Mahmadan Koso kon noo ngi ziyaara njabootu sëñ Mahmadan gépp di jébbal nuyoo beeg ziyaara bi Serigne Makhtar Mbacké di ziyaare Serigne Abdou Aziz Touré ca Fass sëñ Mountakha Bachir moom Serigne Mourtada nekk ca États-Unis ak Ahmadou Bamba Mbeng ak kuréelu taxawu Xam Sam Réew TV ak mbokk yi nuy seetaan yépp mbokk yi kon tey dañuy ñëw ngir xamale leen ak Serigne Mahmadan Koso moom borom Daarul Muxti moom wax nañu ni moom la Serigne Touba mujj joxe aw turam ca Ceyeen Jolof soxna Marème Ball Sill mooy waajuram wu jigéen borom Daarul Muxti di waajuram wu góor mu bokk ak waajur Serigne Modou Habib Cheikh Abdoul Khoudous ak soxna Astou Thierno doonoon jëmm joo xamante ni bii boroom xam-xam la woon ndax ba jàng waree ci moom la mu waroon a jàng lépp jàng na ko maa ngi jële ci sëñ Cheikh Assou Faye muy wax ni foofe mu doon jànge ci ay nijaayam ba mu noppee dañ ko fa bëggoon a sañcal ngir mu féete fa waaye ba mu ci diisoo ak waajuram borom Daarul Muxti def ko nit na ñibb si Daarul Muxti kon nekk na ci wetu waajuram borom Daarul Muxti doyloo ko lool pakk bi nga xamante ni bii mooy Daaru Koso te borom Daarul Muxti sañcoon ko ci atum 1900 ak ñaar fukk ak ñett 1923 di pàkk bu borom Daarul Muxti bëggoon lool di pàkk bu barkeel wax nañu ni Cheikh Abdoul Khader Mbacké moom Serigne Touba yàlla na sunu borom yokki leeram da daan wax ni Daaru Koso jaww ji ci boppam moo baax kon
pàkk boobu di Daaru Koso bi ko borom Daaru Muxti sañcee nekkal fa boppam fa la feeñee kii toog jataayu borom Daaru Muxti di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ borom daaru yàgg na fa bàyyi ko fa ñëw Daarul Muxti yabaloon na fa doomam Sëriñ Abdul Jamil gannaaw bi moom borom Daarul Muxti delluwaatal na fa boppam ba mu jóge waatee Koso nag ba ñëw Daarul Muxti ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk wala ak ñeent fukk ak ñaar la fa yabal jàmbaar ji ñuy waxtaane di Sëriñ Mahmadan Koso booba barab ba sëñ Mbay Caam ñu ngi lay delloo ñaan gi yàlla nañ ko bokk Koso naqari woon lool amul ndox ndax yaari tàkkusaan yi nga xamante ni borom Daaru Muxti moom la mas a tiim ci ak dundam benn wi Daaru Koso googee la rootkat ya dañoo dem rooti ji Tuubaa guddee ñëw ba tàkkusaan jotee borom Daaru Muxti dafa tiim ba mu amee ndox la baamu fay julli ga borom Daaru Muxti nag moom ko fay yebal daf ko yeb ñu ko dama bëgg pàkk boobee day pàkk bu ma sopp mu bëgg nga dem toogal ma fa boo demee nag na nga sax ci jaamu yàlla ak liggéey ni ko àllaaxira di wéy sama waajur xewu fa di wéy sama waajur du fa jariñ dara la fay jariñe mooy jaamu yàlla ni ko liggéey itam bu fekkoon na ngaa toog liggéeyoo nit ñëpp di la jox dañuy mujj naan waa moom lañ ko doon jox fu mu jaar nit ki su bëggee di tedd te soxlaam kenn du ko yëg dafa war di liggéey kon boo demee na nga boole liggéey ak jaamu yàlla bi sëñ Mahamadan demee yàggu fa menn wala ñaari at la fa def borom Daaru Muxti ñibbi àjjana ba loola xewee am na ko ni woon sëñ Mahamadan yow kat da ngaa war a dellu daaru ndax fii la borom daaru yebaloon mu naqari lool amul ndox metti lool ndagam borom daaru dem na da ngaa war a dellu Daarul Muxti ku mu miinanteel woon sëñ Mahamadan ni ko yow day diw bett nga ma ndax ndigal lii de ba ma koy jot ci borom Daarul Muxti yow fekke nga ko te it dootuma jot ndigalam kon lii mu ma digal bu fi bàyyi ko nga di ma naa xëtt ndigal li yow day bett nga ma dal di fedd li ak laxasaayam dal di toog Daaru Koso xam ngeen ni loolu ñuy wax naa Ceerno jàngal ñu fi raw université bu mag bi di Daarul Manaan nga xam ni ci la génne sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallilou Mbakke sëriñ Massamba Mbakke sëñ Mor Roqee Bousso Lampum Njaamur sëriñ Momar Sey sëriñ Amar Fall Mbakke sëriñ Modou Makhtar Diop ñooñu ñëpp foofu la leen borom Daarul Muxti jàngale doomam ji nag di sëriñ Mahamadan moo ko wuutu ca taal jàngu ba ndax ñaareelu kuréel gi génn ci yoonu murit muy deuxième génération bi wala deuxième promotion bi ñi ngi génn ci université bu mag bi di université Daaru Koso ndax sëñ Mahamadan borom Daarul Muxti nawoon na ab xam-xamam ba tax
Mor Jenn ñi ngi lay delloo ziyaara mu yabaloon ko fa ngir mu toog di liggéey ak a jaamu yàlla ak a xamle maanaam jàngale. ñenn ngi nii ñoo xamante ni bii ci sëñ Mahmadan Koso la ñu jàngee foofee ca Koso mënuma lim ñëpp waaye ñii may lim rek boo leen déggee di nga xam ni waa Mbakke ak Mbusoobe ak ñenn ci magi Sëriñ Tuubaa yi bëggoon nañu seenu njaboot di sàkkoo xam-xam ci Sëriñ Mahmadan Koso. doon na doy sëkk ñu ni ñetteelu xalifa borom Daaru Muxti di sëñ Cheikh Khady fu mu jànge ñu ni Sëriñ Mahmadan magam moo ko jàngal ca Daaru Koso. ñu ni ñeenteelu xalifa borom Daaru Muxti di Sëriñ Abbas Mbakke fu mu jànge ñu ni Daaru Koso ci Sëriñ Mahmadan. ñu ni Sëriñ Basiru Anta Ñang mi juróomeelu xalifa borom Daaru Muxti fu mu jànge ñu ni Daaru Koso ci Sëriñ Mahmadan. ñu ni Sëriñ Amsatu Mbàkke moom borom Daaru Muxti fu mu jànge ñu ni ci Sëriñ Mahmadan Koso. ñu ni Sëriñ Xaalit mi caatum borom Daaru Muxti fu mu jànge ñu ni ci Sëriñ Mahmadan Koso. Sëriñ Moustapha May di taawub Sëriñ Mouhamadou Habib fu mu jànge ñu ni Koso ci Sëriñ Mahmadan. Sëriñ Moustapha Absatu Jaxate di xalifa Sëriñ Moraw Balla fu mu jànge ñu ni Koso ca Sëriñ Mahmadan. Sëriñ Cheikh Assou Faye mi toog toogaayu Sëriñ Modou Habib fu mu jànge ñu ni ci Sëriñ Mahmadan Koso. Sëriñ Basiru Astulo moom Cheikh Mahamad Hawa Balla foofee fa la jànge ci Sëriñ Mahmadan. El Hadji Maam Thierno xalifa Sëriñ Cheikh Awa Balla ak rakkam ji làqu di Sëriñ Modou Makhtar foofee la ñu jàngee ci Sëriñ Mahmadan Koso. Sëriñ Moustapha Baara moom Cheikh Mahamadul Amin mi nekkoon Tawfeex foofee la jàngee mu ca Sëriñ Mahmadan. Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad di xalifa Sëriñ Abdoul Ahad mook rakkam Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Abdou Samad foofee la ñu jàngee Koso ca Sëriñ Mahmadan. Cheikh Mahamadul Fadal muy Sëriñ Fallu moom Sëriñ Basiru ak Sëriñ Isaaxa Mbakke moom Sëriñ Basiru ambassadeur ñoom it ca Sëriñ Mahmadan Koso fa la ñu jàngee. sama nijaay Sëriñ Mamoun Bousso moom Sëriñ Mbàkke Kanni ak ay rakam foofee la ñu jàngee ci Sëriñ Mahmadan Koso. Sëriñ Abdourahim Diop mi toog toogaayu Sëriñ Masamba Diop Sam foofee la jàngee Koso ca Sëriñ Mahmadan. Sëriñ Cheikhouna Lo moom Sëriñ Maxtar Bintaloo ak soxna Bousso Mbàkke moom borom Daarul Muxti foofee la jàngee ca nijaayam Sëriñ Mahmadan Mbàkke. su ma toppee ña fa jànge kon waxtu yëpp ci lay yem. Sëriñ Koso Astulo ña fa jàngi ñëpp ba ci Sëriñ Xaadim docteur mi jàng na fa ña fa jàngi ñëpp munuma leen a Sëriñ Xaadim docteur moom Sëriñ Moraw Balla munuma leen a lim. waaye Sëriñ Cheikhouna Lo jële naa ci moom ngir wane mën a jàngaleeg Sëriñ Mahmadan akub xam-xamam gànnaar gi nga xamante ni bii fa la xam-xam yem. waa Sénégal xemmem ko lool ku fi jàng ba noppi la ngay bëgg mooy nga dem gànnaar jàngi. Sëñ Cheikhouna Lo nee na ma bi mu jàngee li mu war a jàng ci nijaayam Sëriñ Mahmadan xamal ko ni ko dafa bëggoon a dem gànnaar jàngi. nee na fekk na am na xaritam yu mu waxtaanal
ba ñu tegtal koy jàngalekat yu fa nekk bi mu ko waxee sëñ Mahamadan nee na sëñ Mahamadan def ko ni mbaa boo demee ca baadiye ba ngay dem maanaam bul yem ca dëkk ba capital ba ca àll ba ngay dem mu ni ko waaw am na kuñ ko fa booleel sëñ Cheikhouna Lo nee na ma ci weeru màggalug daaru di weeru yi nu nekk sëñ Fallou Ndiaye ñi ngi lay delloo ziara di rajab di Shahban nee na jamono yooyu ñaar fukki fan ak ñeent la ñu daa màggalug daarul kon lu jiitu 1955 la nee na bis boobu la fi jógee dem gànnaar waaye nee na ba mu demee ba ca sëriñ ba ñu ko boolee loon ba ñu gisante sëñ ba di ko nattu fànni xam-xam yi ñuy jàng yépp bu ci nekk mu nattu ko ni ko fànn sàngam loo ci jàng mu wax ko mu ni ko fànn sàngam di ko limal ba mu noppee def ko ni mooy yow kon loo fi wut man de awma lu ma la jàngal ndax lii nga ma limal moom lañ fi war a jàng ndagam jàng nga lépp kon fii amoo dara loo fi war a jànge sëriñ Cheikhouna Lo nee na ma maxaarijul xuruf di laa jànge gànnaar ndax li ma sëñ Mahamadan jàngal ba ma demee gànnaar dañ ma ni li ñuy jàng fii la yem nee na ma kon maxaarijul xuruf laa fa jàng prononciation arabe bu baax kon lii rek doy na ci ñi mu xamal doonoon murid saadix doon taalibe boo xamante ni bii xam-xam ba yàqul dara ci ak taalibe doonoon kóllëre Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba tax mu duppee ko Serigne Mahamadan di rakki Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad Serigne Mahamadan Koso la ko tudde Serigne Mahamadan Koso dafa war looloon ak Serigne Abdoul Ahad saa bu ñu gisantee rek mu jox ko addiyee 2 téeméer te boobu 2 téeméer jafe na léeg-léega Serigne Abdoul Ahad dana ñëw Daaru Koso 2 yoon wala 3 yoon ci bis bi waaye yoon wu mu ñëwee rek loolee mu diggante woon ak moom addiyee joojee bu doon 10 yoon da ñëw ci bis bi tam dana ko jox soxna Maymunatul Kubra dafa daan dem di waajuru sëñ Moustapha May daa fa yàgg lool am fu mu ko tegoon njabootu Serigne Touba gi yëpp foofee la ñu ko tegoon taalibeem googu sëñ Cheikh Assou Faye nettali na ma ni ma ànd naa ak moom nu dem ci sëñ Abdourahman moom mborom Daarul Mooti ca Daarul Manaan nee na bi nu ñëwee danoo fekk sëñ Abdourahman fatu maanaam nekk ci biir romb jaan gi ñu ko lalaloon rek moo nekk ci barab bi ak njaganaay la ñu fa teg nee na bi nu ñëwee maag sëñ Mahamadan toog ci suuf soonu nee na ma daal di jël njaganaay li nekk ci kaw romb jaanu sëñ Abdourahman bi jox ko ni ko sëñ bi kon ndagam da ngay soonu da nga ciy teg sa conco nee na mu ni ma Cheikh jëfandikoo njaganaay li moog tëdd ci kaw romb jaan gi laltu gi ñooyam nee na kaalaam la daal di dindi daal di koy def ab téeñ teg ca concoom ngir màggal kilifaam googee di magam di Cheikh Abdourahman Mbacké kon jëmma ngi woon noonu joo xamante ni bii li mu yoroon ci ab xam-xam doy na waar te ñii fa doon jàng ñëpp tey jamono yañ fay nekk ndox amut jamono jooju sëñ Cheikhouna Lo nee na ma lenn njël moo amoon Koso muy benn añ ak benn reer sëñ Mahamadan moo ko daan joxe nga xamante ni nee na saa bu ñu masaa teg ndab li sëñ Moustapha Diané ñu ngi lay delloo nuyoog ziyaara booba mbooloom dong yi takku nañ takku koog nee na bu ñu tegee ndab li bu ñu sukkee ni ñu jëfandikoo nee na sëñ Mahamadan bu dugalee loxoom bu gisee ni ñu jëfandikoo bu muuñee ree dar
loxoom ci kanam gi nee na bu dellusee day fekk ndab li kiimaane maanaam mat ndax booba jamono metti na lool waaye kooke ko doon wax ni ko demal Daaru Muxti dafa daal di sax Daaru Koso rek di jaamu yàlla ak liggéey ak déglu ndigali magam sëñ Cheikh As Fay nee na ma am na at ma bët dafa sébbi sëñ moo daaw Balla yebal ay jëwriñam sëñ Alsando ñoom ñu dem Louga jëndi ay fas yu ñu jiyee te ñëwaguñu bët sébbi seen gannaaw nee na sëñ Mahmadan wax jëwriñ yi ni leen nañu dem jéeli sëñ moo daaw Balla ndax da leen a yebal rek toog déedéet nee na Ibu Mbuub yàlla na nu bokk ñaan yi amin sëñ Mahmadan ba mu xëyee dem ci lewu sëñ moo daaw Balla ñaari fas la fa fekk ñu jóge Koso mu woolu jëwriñ ya ni leen lu ma leen waxoon ana fas yi ñu ni ko kat danoo bëggoon a am nji mu mag moo tax yaari fas rek lañ fa indi ya ca des ña nga ca sa tool di ji nee na mu ni leen dem leen bu fa aw fas des sëñ moo daaw Balla mooy borom Daaru Muxti toolam bi mooy tool bu mag bi indi leen fas yëpp jiyal ko ba mu wóoral ngeen doog a dellu ji kookoy Cheikh Mahmadan fii la tegoon ay magam ak ay kilifaam mag ñi wax nañu ni ndeysaan bi sëñ moo daaw Balla tàmbalee jumaa ji daf ni de moom li ko metti rek mooy tawati sëriñ Mahmadan ndokon mooy doon jëwriñ ji taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ñi ko xamoon ñëpp li ñuy wax naan diw pusa la sëñ Cheikhouna Lo dafa dundoon sëriñ Mahmadan yàlla na sunu borom yokk seeni leer nijaayam daa ko tofloo daan ànd ak moom mu ni ma muy Daaru Muxti muy Tuuba am na fa ay xew-xew yu fa doon xew yooyu bu dul woon sëñ Mahmadan dana kiimaane lool waaye xew-xew bu jóg mooy doon pusa di ñaw ba jàmm jëkk ca mujj ca kon ku daan booleeg bokk la woon ku daan dox ak mbokk la woon itam ku amoon ak taalibe la woon itam pàkkam boobu di Daaru Koso nag mu nekkoon fa di jaamu yàlla di jàngale ak liggéey daal tarbiya sëñ Cheikhoula noonu nee na ma bu ñu farmankoo waa daana xëy duy satal ak ndox jox ma ko ma ànd ak moom nee na bu ñu demee ci àll ba ca tool yo fa la nuy nekk ci naaj wi ba tisbaar di jot ñu doog a dellu si ci kër gi te nee na kubéerug satala gi lay gis moom lay duy ci satala gi moom lay jëfandikoo ci am ndox waaye nag ndigal loole nga xamante ni moom la jëfandikoo te mooy la ko borom Daaru Muxti digaloon tey gis nañu ko Koso metti woon na lool waaye mu toog fa di xaar yàlla ba tey gis ngeen dëkk ba na mu mel incha allah maanaam Daaru Koso bi nga xamante ni Serigne Mahmadan ñibbi na àjjana atu 1976 meew mu woyul ma tuuru di Serigne Mamor moomam moo ko wutu woon te boobu at ya day bariwut waaye nag waajuram yaroon na ko jàngal ko mu wuutu waajuram ba dëkk ba ndox maa nga fa courant baa nga fa néegub yàlla bi itam moo ko woote
ba liggéey ba sori lool mu doog a fekki waajuram sëriñ Mahmadan sëriñ Maxtaar Mbàkke toog ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko kon jàmbaar jooju di sëriñ Mahmadan Koso yàlla nañu ko sunu borom fayal li mu xamal ci mbooloo kenn xamul nu mu toll xam-xam ba yàqul dara ci taalibe ga yi ma leen fi juju rek damay njëkkante ak waxtu wi waaye mënoon naa ci indi yu bare yoo xamante ni bii moom Cheikh Mahmadan jëf na ko ci ak taalibe kon la ko waajuram waxoon soo demee na nga sax ci jaamu yàlla ak liggéey bind boobee day dégg na ko jëfe na ko fa la nekk man jaamu yàlla ak liggéey ba ni mu wàccee ab liggéey pàkk ba nag fi ñu toll lu am ci pàkki Sénégal yi rek am na fa forage yaa nga fa courant baa nga fa téléphone yaa nga fa néegu yàlla baa nga fa kon Sëriñ Maxtaar Mbàkke mi ko wuutu dañuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Mahmadan Mbàkke gépp ba lu ñu bëgg a liggéeyal seen waajur ak seen maam ja ñu liggéey ko ci pàkk boobu di Daaru Koso di ziare Sëriñ Maam Thierno mi toog toogaayu Sëriñ Maam Mor Koso moom it waajuram moo doon jàmbaar lool nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lu sëñ Maam Mor naaloon rek mu eggale ko ci sagoom di ziare Sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Mahmadan di ñaan moom it sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke it wéral ko mbokk yi kon lii laa indi woon tey rek ci jéem a xamle dama doon jéem rek Sëriñ Mahmadan Mbàkke moom borom Daarul Muxti kon suba incha allah dina ñëw ci ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti di Sëriñ Abbas Mbàkke mi fi bàyyi ko ci weeru décembre weenu romb moom la ñu bëgg a xamal nit ñi ci xamle njabootu Cerno jot na kon incha allah suba Sëriñ Abbas Mbàkke la ñuy waxtaane bu soobee yàlla kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di ziare sama jarbaat Sëriñ Murtada Njaay nekk ca Canada di ko yóbbante ab ziara ci bokki taalibe yépp kon lii laa indi woon tey ci Sëriñ Mahmadan Koso di leen sant di leen gërëm te di leen ñaax ngir ngeen abonné ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV bu ngeen di seetaan vidéo yi cloche boobu bu ngeen fa tegee wala fi ñu bind s'abonné boo fa tegee sa baaraam rek da ngay daal di abonné vidéo bu ñu dugal rek nga daal di koy mën a jot kon seen mbokkum taalibe liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti Mbay Géey Sill moo leen doon jéem a xamale ak Sëriñ Mahmadan Koso maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf Ramadan